monument wa ngi noonu monument wa ngi noonu Lirou ànd ak Lamine mais ñu njëkk ci monument ah mais monument da nga jantal nañ demee ne monument nañ demee ne mais barki sit war a nga jantal macha allah kaar bul ma catu lan la yow da nga soxor wala lan la lii lan la non jantal bi lay wax macha allah kaar bul ma catu ay bàyyi jàmbur la bul ma catu voilà bàyyi jàmbur la bul ma catu mais nuyu naa la maa ngi lay fay di la ziar bu wér a wér waaw maa ngi lay nuyu di la fay di la ziar bu wér a wér jàkkaarloo la nii waaw ñëwal nuyu naa la fay naa la ci Lirou cay yow it de waaw mais tey lan la noo ñëwee waaw sant yàlla rek ndax ministre des sports tey moo dalal axlu làmb ñu dëkk ak moom Géejawaay mu nekk doomu Géejawaay kon nag su defee loolu ñun il faut ñu jóg ñu accompagner ko taxaw ko jàppale ko ndax gis nañ ni muy jàppale zone su Géejawaay gis nañ ni muy jàppale mbër yi comprendre nga te ñun amuñu lu dul Géejawaay avant muy nekk ministre sax la ko doon def jàppale mbër yi tey su yàlla defee mu nekk ministre des sports di dalal axlu làmb lu ñu jàppale moo koy bàyyi ñëw ñu accompagner ko waaw mu nekk ku baax waaw di jàppale xale yi te ñun amuñu lu dul Géejawaay la ñu tiitaroo mu nekk doomu Géejawaay nag bëgg Géejawaay fonk Géejawaay mi ngi ci social yi mi ngi ci borom saret yi mi ngi ci ñi feebar mi ngi ci làmb ji di jàppale xale yi ku ci am combat mu jàppale la kon nag lu mu nekk ñu nekk ci ndax ñun amuñu lu dul Géejawaay ay Lat Diop ministre des sports kenn du moom mais démb ñu gis leen benn actualité boo xam te ni moom la ñu gis muy circuler ci internet bi diggante Fils de Balla waaw ak Balla Gaye jubóo na naa leen ku ciy wax na nga wax loo xam ku ciy wax na nga wax loo xam voilà Fils de Balla Gaye baayam la moo ko yar xamul lu dul Balla Gaye waaw li nekk ci Balla Gaye moo nekk ci moom comprendre nga moo taxoon ma ne leen ku ciy wax na nga wax loo xam sunu biir la biir Géejawaay yoonu kenn nekk yoonu ma tàmba nekk yoonu ma dem ma nekk te ñu doon wax rusuñ mais jubóo bi bett nañu non ban bett yéen la bett yéen ñi xamul waaye ñun xam nan nu mu leen bettee yéen la bett waaye ñun bettuñu ñun ay doomu Géejawaay la amuñu lu Géejawaay lan fonk Géejawaay la ñu tiitaroo waaw oui lan ngay wax Fils de Balla boo ko doon dégg lu ma koy wax lan dafa am bis na dem préparer dem entraîner ay Lac Rose ay Fils de Balla ay Lac Rose Lac Rose champion la ndaanaan la nekk xale bu yaru bu joxe cër waaye sunu doom lay dajal doomu Géejawaay deretu Géejawaay daw si yaramam muy Fils de Balla sunu doom la ñoo ko yar. mais jubóo bi Lirou gisuñu la tamit en tant que monument. non loolu dara. man nekkuma fa woon bu démb boobu maa ngi woon ci ëppante presse Jackson ba. c'est normal Pape Mama. su ko defee mel ne man maa ko def mel ne Aziz Ndiaye ko def mel ne keneen ak keneen ko def. Pape Mama mooy Géejawaay. voilà Pape Mama mooy Géejawaay. su ko defee mel ne man maa ko def wala Aziz ko def wala Masata ko def wala Dieng wala keneen ak keneen wala Baye wala Kor Ndiak. noonu la demee rek. waaw mais daa mel ni Géejawaay daa am ci lu ñu jëm fi mu toll nii. tubaarikàlla macha Allah dañoo am ay bis yu nu jaral xiroowunu ŋaayoowunu ku ciy wax na nga tëj sa làmmeñ nga noppi dañuy préparer ay bis yu mag mu ñoo lool. tubaarikàlla macha Allah xool xale yi tubaarikàlla li ñuy def fan yi ñu ngi dafay por waaw macha Allah kaar sa gatu gémmiñ kaar bu ñu catu sa gatu gémmiñ guy gi dafa am combat ñu jëm ci ay guy gi suñ fa jógee saa kees saa kees comprendre nga Jackson ñëw war a le 25 moo war a ubbi buntu bi waaw Jackson le 25 ak caatu waalo at Baye Ma Ndiaye at Boy Notaire suñ fa jógee après ñu dem ci kiiwu ba Fils de Balla le 14 janvier. ay Lac Rose Fils de Balla sañ-sañ ba Fils de Balla te nag dafa am leen lu xew lu ma la war a wax Géejawaay. waa Géejawaay est-ce que yëg nga dañ may sargal. kañ. le 23 bii wax naa ko. boobaa ngi ni mooy président 53 ASC yi xale bi. 53 ASC yi nekk biir Géejawaay. nga xam ni mbër mu jóg ñu jóg football bi su jógee ñu jóg doomu Géejawaay bu jóg ñu jóg xale yi ñoo nekk ni kii mooy seen président. tey ñoom ñoo jóg ne dañuy sargal Lirou Diane def guddi Géejawaay di ci rendre le 23 bii samedi bii di ñëw fan lay amee Isaatu Njaareem guddi Géejawaay di ci rendre hommage sunu papa yi nekkoon foofu ay leaders nekkoon ay autorité biir Géejawaay ci mel ni père Modou Faram père Douba Lees waaw père Balla Gaye père Aliou Seye
at kii nu mu tudd Moon Ndiaye Batan Baye Ala Ndiaye at père Bara Gueye at Mama Ba at père Ndiaga Sarr ñoom père Sakadior ñoom ñëpp ñoon ci rendre hommage billaahi wallaahi dafa nekk acte bu rafet ba pare ñu tuddee ko autorité nekk Guédiawaye di leen woo ñoom ñëpp ci bis ba muy guddi Guédiawaye tubaarkal di woo mbëru Guédiawaye yëpp xam ne nag xale yi ñooy Guédiawaye ñoom ñooy Guédiawaye te ku jóg ñu jóg autorité Guédiawaye yëpp ñoo ngi leen ciy woo le 23 bi incha allah rabbi sooba yàlla maa ngi woo ñëpp di woo sargal Lirou Diane monument waaw sama yaram dafay daw soo waxee loolu ndax man mu xeebu mu tuuti mi xale yi xool ma ba xool ma ne dañ may sargal waaye lii lu koy fay yéen ñëpp ngeen teew évité naa ñëpp laa évité ku ñëwul mere naa la ku ñëwul bul ma dëkk de micro ku ñëwul bul ma dëkk de jox ko booba mu wax mais defal ndànk joxal booba ñëw ci combat Diène Kaïré Zarko démb keroog loo ci jàngat dimanche waaw lu ma ci jàngat Diène Zarko day dof-doflu gis nga affaire am yooyu muy def noonu defal ndànk grand ñi ngi ñëw daa mbëru Guédiawaye kenn du ko def loolu mbëru taaw ni la koy def ak yeneen mbër yi daw peloton si moom mais dama lay wax benn affaire Zarko muy doo ko yeb client affaire am nee na bëréew teg ñaabu ndaw loolu Zarko wax léegi kan lay bëral tapet la ragal la su ko waxee ku muy bëral affaire bëréew teg ñaabu ndaw loolu tapet daa nar a daw booy bi Lac de Guiers la bëgg a bëree wala rëg Lac de Guiers du bëre ak moom avance booy bi la lekk nee na da koy delloo avance booy bi la lekk yëgoo loolu nee na avance booy bi la lekk avance booy bi la avance ñaabu ndaw da lekk Lac de Guiers du bëre ak moom avance ñaabu ndaw la lekk li may wax mooy da nga ma laaj ci combat boobu muy combat bu neex ñu nekk ay champion ñoom ñaar ñëpp Diène Kaïré champion la ndaanaan la xale bu yaru ba pare donnu làmb ba pare wane fulla ak fayda ak jom moo tax mu egsi fii mu egsi ndax tey sa papa mooy Boy Kaïré rek te defoo li sa papa defoo la defoo effort kon li sa duñ la wax doomu diw li tax ñu naan doomu diw dafa liggéey li tax mu egsi fii moo tax ñu naan doomu Kaïré comprendre nga champion la ndaanaan la làmb demee noonu kii nag moom wuyu la bandi la kacapaa la wuyu la affaire bandi lay def affaire bandi lay def bu ko defee xoolal keroog su ko defee gisuma keroog xamu nu ma def keroog xamu nu ma def ma fekk ma taxaw mu tekk samay verre waaw tekk samay verre yóbbu ko waaw di ma àgg tekk samay verre yóbbu waaye loolu lépp président ñoo ngi ziar président na nga def maa ngi lay ziar bu wér ñoo ngi ziar bu wér est-ce que xam nga tey loolu soo gisee mu def ko yëpp pour neexal lamb ji ak jaay lamb ji wan ni moom no stress te champion demoon na fi Modou yi xam ne Modou ba doxul mu ñëwaat ci lamb ji suul ay tànka ndengeñ yaramam comprendre nga wane boppam moo tax mu egg si fii moom fi mu nekk xool bi mu ñëwee ba léegi 4 combats la am 4 victoires kon xam nga ni champion lamb ji daal neex na ñoo ngi félicité Ibulaay mi ko tëggoon di félicité ñaari waaw de loolu su ko waxee tapet la affaire ragal ko ma ne tapet la su waxee loolu dafa ragal moo tax mu wax loolu ragal la tapet la di ñaanal xale yi nekk Guédiawaye yëpp yu am combat yàlla na ni yàlla may ndam vraiment daal kontaan nañ le 23 décembre bii le 23 stade Ndiarème ku ñëwul mere naa la yéen ñëpp waaw président baa ngi nii booba wax nga ne dama ne Zarko affaire yooyu muy def noonu maanaam bantisme yooyu muy def si làmb ji loolu yeneen mbër la koy def ñaabu ndaw billaay wallaay wa taalaay bu jéemee si ñaabu ndaw dara da koy rëccu te làmb ji du am yooyu ay mbëru town yooyu la koy def mbëru town yi ak mbër buy daw peloton si moom bi dëgg fële jàmm gën ñooñu la koy def mais ñun suñu mbër kenn du ko def loolu